Allô copine, comment tu vas? maa la raw maa ngi nii rek ça se passe bien. Salif moo ngi nii rek temps yi talul dara ak entraînement yu métti talul sax toppatoo xale yi talul dara xam nga li ñuy waajal rek waaye ñaanal ma copine. Ça, naka la yaa ngi ci jàmm j'espère que tu vas bien Mia mu ngi mel ni dafa mera. Et puis xanaa nga bëgg ci indi xaalis laal ko tap seen. TapTap Send yow mi nekk ci diaspora bi mën nga yónnee xaalis Sénégal ci lu gaaw jaarale ko ci Wave Orange Money wala Wizall. nañ ñaan rek ah. T'inquiète pas. ah imagine loolu laa jot nii message Salif moo yónnee message TapTap Send laa jot léegi sama téléphone. waa nag Salif c'est le meilleur ndekete yow waa ma dus naa de jànka moo gàcce daf ma sentir TapTap Send tamit TapTap Send yónnee lu bëri ci lu yomb. ami fidèle internaute bi Bprod Media TV wala di nuyu di leen ziar amaan mbégte nag ak contentement jonoo waat ak yéen comme ça su nekk ni ma leen koy defee ci Ngoonal Lamb comme ni ma leen koy waxee rek nee naa leen Ngoonal Lamb comme niñ koy defee rek avant combat la wala après combat avant face to face wala après li nga xamante ni moo di face to face mais nag tey mën naa ne Ngoonal Lamb spécial la parce que guerre promoteur yi nga xamante ni mën naa ne es bi moo yëngal dëkk bi Reug Ama Baldé Reug Franc dinaa ci waxtaan nag père ki nga xamante ni mooy père bu géwél moom laa ci àndal saa su nekk nag nee naa leen Ngoonal Lamb mën ak moom la rek comme d'habitude père maa ngi lay nuyu. jërëjëf Fama ñoo ngi lay nuyu bu baax di la fay di la jox sa wàccuwaay di nuyu képp ku ñuy seetaan di sant yàlla di julli ci alayhi salaatu wasalaam di ñaan yàlla wàcc ci moom yërmande waaye di feddal rek sunu njëbbal sunu bunt Cheikhul Khadim Cheikhul Khayri Maulana Cheikh Ibrahim Mbacke ibn Serigne Mbacke Madina di ko ñaanal sama borom defal ko ridan salaamun barakatan wa rahmatan fi barakat Cheikhul Khadim Serigne Cheikh Madina mi nga xam ne tey mooy magam di kilifaam di léppam toog jotaayu Cheikh Moustapha al Karim toog jotaayu Serigne Mbacke Madina ñu di ko ñaanal jotaayam bi yàlla na sax ni ñu koy waxee rek Fama comme ça suñu dañ ci ànd ak suñu sponsor boobu di TapTap Send sponsor bi gën a gaaw transfert money bi gën a wóor di wax gars yi nag nañuy yónnee seen xaalis via TapTap Send ndax am na Orange Money am na Wave am na Wizall li nga yónnee lu muy gën a bari li ngay fay di gën a néew waaye bu ñu fàtte code promo numéro 10 fi Bour Gueweul dëkk bi toj. yaa nag fi ñuy tàmbalee rek mooy démb ambassadeur 12 ambassadeur la ñu wala 10 18 ambassadeur démb fekk seet si nañ ki nga xamante ni moo di Sa Thiès le roi des arènes nee naa la moom mi ngi topp ci tànki Modou Lo defee waa xam nga Fama newoon naa la Sa Thiès dafa war a nekk benn continuité ci Modou Lo bénéfice la ci moom bénéfice la ci son terroir di waa Guédiawaye waaye bénéfice la ci làmb heureusement mu teel a am moom tamit esprit d'ouverture boobu bi ñu ko laajee dafa ni roy ci Modou Lo mooy li gën ci man loolu nag mbaax ko mën ndax ko am mag ju mel ni Balla Gaye 2 ne ñu ngi ñaan yàlla li fi Modou Lo def fi mu yem ñaan nañu yàlla tàmbalee foofu commencé magam tamit aussi Balla Gaye 2 jàppale ko ci ëppale ko ba tey boo xoolee Guédiawaye moo ci gagné tey boo xoolee démb nañu def wax dëgg yàlla ku mu seddul sa xol rek bëggoo lu baax mooy gis fa lépp lu Guédiawaye am mbir noonu lay doxee vraiment Sa Thiès roi la boo xam ne wax dëgg yàlla dalal na xel yi wax dëgg yàlla yonent bi man personnellement mooy dalal na xel yi mooy jug na pour boole jug na pour fédérer jug na pour une union boo xamante ne que làmb kese moo ci gagné pendant ce temps là Modou Lo gis nga démb mu ngi doon recevoir ambassadeur ba Angleterre nekk fa sax certes mais gis nga démb ci biir ambassade ba la ñu def géew sotti ca suuf xale yi simeeku bëre fecc loolu mooy doxal suñu culture tey boo xoolee partenariat bi làmb commencé gagné tey à l'extérieur leneen lu dul làmb tey mënu ko ñun ñëpp tey bu ñëwee bay jël avion yi tey di am ci visa yi làmb ko waral donc tey ouverture la jural làmb ñu ngi leen di ñaan ñu continuer ci lancer boobu xam ni wax dëgg yàlla làmb actuellement moo fi des comme suñu benn culture propre boo xamante ne que mën nañ ko exporter génn ko fu ne ci àdduna bi. mën naa ne nag fan yi dëkk bi yëngu doon lool géeru Mansour géeru jàmbaar ak ki nga xamante ne moo di Alburax yow nag ñoom ñaar ñëpp ngay liggéeyal parce que làmb nga fi nekkal suma juumul mais Alburax mën nañ ni sa waay la parce que gis nañ ni yàgg nga ak moom am na loo ci jot a xam père dafa mel ni problème bi yëpp ñu bëri dañoo jël coow li daal ne Reug Reug moo ko indi parce que yor avance Alburax ba pare tourné waat dem di signé ak jàmbaar ku bëre Franc xam nga Fama bu ma jiwmul Mame Cheikh benn booy tiktokeur bu ñëw Mame Cheikh Diagne
dugal na sama vidéo boobu defe naa maa ngi ko mujjee def pencum làmb maa ngi sol benn magasin bu jaune nii veillu combat Reug Reug ak Boy Niang man leen maa ngi gis benn air buy soufflé boo xam ne ñu ci bëri bàyyiwuñ ci xel mooy après combat Reug Reug Boy Niang beneen guerre dina taxaw te effectivement guerre bi taxaw na am na ba noppi déglu naa version Baye Ndiaye déglu naa version Abdoulaye Sy Ndiaye ñoom tam ñu di leen jaale d'abord parce que yaay ñoom Modou Meng seen frère boobu nekkoon seen soxnay wéyjur moom moo génn àdduna tey man sànq sax la ma ko Mansour loo wax ma woo Baye jaale ko dimanche la incha allahu sarax bi déglu naa aussi version Père Pala Madiama dama koy analyser ci boor yëpp muy une analyse bu juste et équitable Fama Reug Reug waroon na mën a fayee Alburax leneen lu dul lii dañuy wax di dëgg je m'explique Fama Reug Reug dafa nekk sous contrat yor avance Alburax contrat bi dem di tege tembe ay blessures ay renvoi pendant 2 ans 3 mois mës nga dégg Baye Ndiaye wax ci benn et pourtant fekk na boobu nekk xaalis mu ngi ci war kan Reug Reug mais musu ko wax dafa boole li ko neex ak li ko naqari parce que jàppoon na ni que ñii kat dañu ameel Makan Meng benn combat boo xamante ne que mënuñu faxe ba luqar ci ko donc taxawaat di jéem a réclamer wala nga expliquer dara ci sa xaalis wala ci sa nang ma naam du def lu dul tey supposons tey bàyyi moment boobu génnoon wax ci lan la ñuy wax Alburax dafa bëgg a yàqal Gaston Production et pourtant xaar na plus de 34 millions maa ngi ñëw xam naa fi nga jëm de kon pour man donc Omar Kane Reug Reug waroon na mën a xalaat leneen la deuxième chose mooy que pour man li ko bàyyi jot a jox li jaar seen diggante ñoom ñaar dañ ko waroon comptabiliser ca contrat bay jaar ci loxo manager ba loolu moo doon yoon bàyyi dafa Reug Reug ñëw na jël ci ma oto bu 22 millions jëlaat ci moom 2 millions mu joxaat leen 15 millions mais loolee tey li Père Pala Madiama wax mais mënoo ko dindi Père Pala dafa ne 15 millions moo jaar ci sama loxo donc bu bàyyi amee benn erreur bu mu def mooy loolu jaar ci digganteem ak Omar Kane Reug Reug lu mu war a comptabiliser la ci contrat bi dem ci loxo manager mais quand même un contrat c'est un contrat moral am na contrat écrit am na avenant am na nangam ak nangam ak nangam donc Omar Kane Reug Reug a reconnu que yoreel na ko li bàyyi di wax ni moom moo ko yoreel te manager am aussi weddiwul na ko yoreel nañ ko li bàyyi wax ni que moom lañ ko yoreel beneen bi ci des mooy il faut que mbër yi am benn habitude tant que day tàll lu maama banque soo amaa manager lépp looy seq ak promoteur bi ci wàllu xaalis da nga war a jiital sa manager mbëri dañ ñeme dagg njëg mbëri dañ ñeme laaj ci suuf laaj ci kaw te loolu warul parce que après dafa indi ay problème beneen bi ci des mooy Ama Baldé communiqué bi waa këram def c'est pas une communiqué responsable Ama Baldé ñaar at la yor avance Alburax nekk ci ay problème Alburax comprendre ko boole ko jàppale ko boole ko taxawu ko pour man bu situation bi lëjee sax ki ci waroon na njëkk a génn Alburax ça devrait être Ama Baldé et son camp par pour man bàyyi amul benn intérêt ci taxaw ne jàpp naa le 27 décembre diggante Ama Baldé ak Reug Reug te discuter wu ci ak camp wu Ama Baldé loolu yanawul maanaam donc pour man ak man ni ma xamee Baye discuter na ci ak ñoom ba ñu jox ko seen aval moo tax mu soog a génn affiché na combat bi taxawal naa ko pour le 27 donc le cas de Ama Baldé ak lu mën am
cette communiqué là waruñu ko woon def par A ou par B ndax gis nga nit ki da ngay xool lim la defal boo ko mënta doolee loolu delloo loolu lépp nga xool lu xaw a méngoo ak loolu nga delloo ko bàyyi mosul réclamé ci Ama Baldé xaalis mosu ko topp ñun ñëpp xamoon nañ ne Ama Baldé yor na avance Albourakh beneen bi ci des dama dégg le manager de Reug Reug Père Palla ne Reug Reug mënul xaar fii ba 9 mois ou 12 mois te bëriwul d'accord am nañ ci droit Boy Niang ñaata at la toog xaar ko Oumar Kane Reug Reug wala Boy Niang n'est pas un lutteur si et pourtant Boy Niang muñal na leen ko Reug Reug blessé fi nekk fi ci combat MMA nangam Boy Niang di entraîné di jóg daanu te ñu ne combat bi du am dina am mu toog di xaar 2 ans nangam donc pour man lu si favorable était la discussion te man déglu naa Abdou Aziz Aly Ndiaye wax ci làmmiñu boppam ne bu waxtaan jotee nañu waxtaan moo gën ñu yegg ci defante parce que defante bi amul benn njëriñ tey amaana peut-être boobu du baaxum toogoon Père Palla Madiama toog As toog ñu waxtaan ñoom ak Baye Aly Ndiaye wallahi ak jàmbaar ci boppam parce que déglu naa fan yére Baye ne nañuy accepter ak gi nangu di waxtaan suñu biir ñaan ñi nag bi ma gisee jour boobu bi Baye waxal am na ñoom dañu waaw Albourakh jënd na glace déedéet c'est pas comme ça nit lu baax dañ ko da koy encourager tey bu fekkoon ne que promoteur tey am na ñoom buntu bu ñuy waxtaanee tey situation bi du am non kon du am parce que ñoom ñeenti manager yooyu mën nañu toog wut issue bu favorable pour ñoom pour seeni mbër ak pour làmb. gisoo ni mbëri waruñ di nangu di jël 2 avance parce que Reug Reug jël 2 avance moo yóbbee li yëpp ainsi su fekkoon yorul avance su kenn avance su Makan rek la yor su bëree combat ak Boy Niang mooy tànn ko neex mu bëree. waa xam nga le problème des 2 avances sax parce que bu fekkee ne que du lu yoon tere mais quand même CNG moom li mu xam mooy benn avance maanaam fédération bi benn avance bi ñëw ci kanamam la xam Fama jëlal presque 5 ans yi la mu ngi dund situation yu mel wala Zarko fii kii fële kii mais tey est-ce que jotul tamit la fédération def ci benn réflexion xam situation yu mel nii su amee naka lañ ko mën a régler situation yu mel nii kat naka la ñuy def ba war ko mën a éviter quant à le cas de Jàmbaar mais match ba tooñ bi kenn mbër bi dafa ne am na droit jot une 2e avance am na ci droit donc Mansour Ba lu logique la def mooy joxe avance am pour benn date am na ci droit am na ci plein droit mooy xaalisam la yor di tëgg Franc nekkul ci dara Oumar Kane Reug Reug am na droit jël beneen avance mu jox ko avance. bu déggee communication Père Palla mu ne Reug Reug mënul toog fii ak ay 7-8 ans wala di soog a bëree du ko fii teg 1000 mois di soog a bëree du ko mën Reug Reug daa diggée ne daan ne Baye Ndiaye daan ne Reug Reug daan ne ko damay jël seen avance rek mais du ma leen bëreel dama leen doon nax léegi Reug Reug est-ce que mbër bu war a bëree war na wax. est-ce que war na wax loolu jàpp ma ni que wax bu waxaabal la parce que li wolof naan fii koo fi jël xaalisam moom di nga tëdd pom ala kulli xaal parce que tey Jàmbaar duñu ay ngaaka ba Oumar Kane bëgg a taxaw rek na damay lekk seen xaalis rek mu jeex déedéet jàpp ma loolu donc pour man promoteurs yi ñoom ñaari structures yi sax amuñu ku nekk looy balaame sa morom mais li wóor ba wóor mooy que le combat Oumar Kane Reug Reug Ama Baldé mooy njëkk am par A ou par B tey Albourakh ne va pas lâcher cette prise là du ko def munul ay avance am nekk ci ñaari mbër yi pendant 2 ans benn mbër bi ne diw laay njëkk bëreel pare soo ko bëreeg Ama Baldé waa léegi soo Reug Reug demoon bëreeg Franc daan ko nag est-ce que combat am ak Ama Baldé dina amati sens. parce que ñoom ñaar ñëpp la Franc daan mais est-ce que bu boobaa Albourakh dina am lim bëggoon parce que tëgg mbal mu daanu neexul de femme donc logique pour logique Oumar Kane Reug Reug Ama Baldé
mooy combat bi war a njëkk am Baye nag wax na leen wax bu leer nee leen bu leen neexee décembre ñu tëgg ko bu leen neexee décembre wala octobre sax ñu tëgg ko mu jeex ku nekk dem xam nga loolu wax bu leer kon donc jàppal ni bu tagga témbee ci ñoom ñaar la des je pense que ni que le camp de Omar Kane Reug Reug war ñu bañ loolu mais le camp de Ama Baldé ak communiqué bi ñu def jàpp nañ ne combat bi combat risque la ci ñoom jàpp nañ ne combat bi wóoru ci ñoom jàpp nañ ne combat bi dañoo bëgg a saraxee maanaam Ama Baldé mais quand même ça ne se fait pas comme ça moo tax ma ne la Mbel FM alias Boucher. Mbel moom per ne ko mu tijji. non mais Mbel waxoon na lii waxoon na ko pourtant bi mu ko waxee Père Pal dafa gën a wegg ko. mais Mbel fu muy jëlee suuf. looloo ja ko koy Mbel FM nag alias Boucher ko cëpp manager Franc dafa génn weddi ko manager Reug Reug génn weddi ko et au finish l'histoire a donné raison à Mbel FM mais c'est vrai. mais Ama Baldé su fekkee bëggul bëre Reug Reug parce que jàpp na ni moom Reug Reug es bi ni soxlagu ko parce que ci ay difficulté la jël dañu woon góor du yërëm góor. mais duñu bàyyi Reug Reug dem bëre Franc. waaw mais est-ce que waa Pikine luñ fa waxoon góor du yërëm góor. Femme, un contrat est un contrat. Un contrat, ça se respecte. ñoom liñ jàpp nag mooy contrat bi amul woon date waxuñu woon date sangam mais attends yan même bu ñu jàppoon ci date sangam ñaata cas de force majeure ñoo fi jaar ci ñaari bëri est-ce que bëri mënoon na fi nekk donc pour man yii yëpp du ñariñu làmb day yàq day diviser. te ñan ñoo bëgg diviser pour régner jàpp ma ni coow lii Mansour Ba amu ci dara Baye Niang amu ci dara gagné wuñ ci dara dafay ni gën a tardel mën a dem sax ba yóbbu leen sur une bataille juridique. Mais Franc am na combat moo ko Reug Reug jël na avance bi mais dégg nga li mu wax ci suuf. déet loolu mënul nekk. Mansour Ba dafay ngàkk ba Omar Kane Reug Reug war a mën a jël xaalisam damay lekk xaalisam waaye du ma ko bëre yow jàpp nga loolu yow ak ni nga xamee Père Ba non du demee noonu dafa jël seen xaalis pour bëre leen combat maintenant li koy dëggante lu simple la mooy date pour man Reug Reug Ama Baldé war a mën a nekk octobre janvier. Franc ak Omar Kane Reug Reug mais ce qui m'inquiète dans tout ça pourquoi cette communiqué de la part du staff d'Ama Baldé man question boobu laay laaj quoi mooy est-ce que Ama Baldé a l'intention de bëre ak Omar Kane Reug Reug octobre. est-ce que pare na ko. est-ce que pare na waaye léegi bu Franc maanaam bu Ama Baldé parewul qu'est-ce qui va se passer. am na droit dem bëre ak Franc bu ko neexee. bu Ama Baldé taxawee ne bëreewu ma catégoriquement boobaa moom lay doon ak alburax bu boobaa Omar Kane Reug day dem bëre ak Franc loolu mooy dëgg nag mais pour man lépp nañ ko gérer comme des vrais gentlemen xam ni làmb la rek man bokk ba ci benn camp buy xamb du ma xambkat. da nga daan àndal di xam da ngeen xuloo. non loolu garaaw la man léegi dama tuub léegi quoi xam nga bàyyi sama lonko la sama farandoo la sama xarit la Mansour Ba sama good boy la genre situation bi am nii sax ñenn ñi dañuy gêné wu da ngay gêné wu quoi parce que da ngay voilà même ñenn ñi sax maanaam bu dee da nga xamandoo ñaari nit ki ñuy say waay daf lay gêné quoi comprendre nga donc pour man nañu trouver benn issue bu favorable issue bi ñu ngi koy amee ci waxtaan. Le cas de Ama Baldé aussi xam ni dañu war a rendre la monnaie à César Baye Ndiaye muñal na leen xaar na leen taxawu na leen ba yàlla tegg natt bi seen kaw donc li war ci ñoom mooy nañu ñëw taxaw bëreel ko sans problème Omar Kane Reug Reug Baye Ndiaye seq na ak moom xaalis xaar na ko muñal na ko ba mu jóge ci Anthony jóge ci Boy Niang numéro 2 kon na ñëw avec grandeur bëri sa combat la
mu jeex suñu paree Mansour bu tëgg combat am jamono ñooy. xaalisu MMA xanaa bëriwul parce que rek dama déggoon bàyyi ne liñ ko fayoo def ko abon 2 millions. mbër du doyal xaalis nag diggante mbër xaalis mbër nga mën a àndal mu yor 1 million nga yor 5000 mu jël si 5000 yàgg mu duggee ko may ga yóbbu 1 million loolu mbër la am na ci nag mbër yu tabe nag waaye mbër yi ma jot a xam la majeure partie seen bopp dong la ñu gëm-gëmuñu kenn donc te habitude boobu na ko mbër yi bàyyi mooy boo amee manager jiital ko signé un combat jaru yoolee ko dem ci promoteur naan ko jox ma lii ak jox ma 500000 ak jox ma 50000 ak jox ma benn oto jox ma terrain ak déedéet wala loolu lépp buy am na nekk ci sa présence su manager loolu mooy le rôle d'un manager parce que manager bi mooy le facilitateur manager bi mooy le garanti bi garanti sa diggante yow ak nit ki ci wàllu xaalis wala ci wàllu contrat. bàyyil Lirou Diane dégg nga lim la wax gënal ci moom père. Lirou dégguma sax li mu wax. am na lu mu wax mais. garaawul Lirou. Fama nag excellent Fama tey ma la benn affaire man waxi Lirou du ma def dara. barke Cheikhul Khadim xam naa ko tamit c'est un vieux fou. xam nga nee naa la feebar bi mu am ku ko am du wax waxi nit Lirou Alzheimer la amee. non man fu mu toog mënul wax te du tudd buur géwël. waaw non parce que wax bi ma ko wax mooy dëgg nag dama koo cuuc nag cuuc bee saf nag dama ko cof-cof yu métti wérul. nee na ma waxal buur géwël na ma bàyyi. naa yàlla xam na ni wérul ay këyit dof la yor. yéen da ngeen dem ci yoon de. ay këyit dof la yor maa la ko wax de. comme jeex na mu tàggatoo demal ci yoon yaa fay des. di ko xaritam la. léeg-léeg këyit yi mu yor la sax bu ngeen àndee dem ci yoon yow yaa fay des. parce que dafa feebar rek. di ko ñaanal yàlla wéral ko. waaw sànq la ñooy dox ci boppam sama borom dimbali ko ba mu deñ wax ju ñaaw la ko ñëpp xamee ak waxi dof donc garaawul ñun nag bu ñuy wax dañuy wax avec classe ndax Lac de Guiers numéro 2 Lac de Guiers ne woon naa la fii dafa bëgg lu ndaw ak lu nooy waxoon naa la ko fii Lac de Guiers ay añoo rek la bëgg dafa bëgg añoo añoo mooy lan mooy sa classe ki yi tuuti yi añoo la bëgg Fama avertir naa la baax bëgg naa ko daal père. bëggaat nga ko da nga naan bëggati naa père. bëggati naa tàggatoo la. kon ñuy jox gars yi dig daje incha allah ba vendredi safra tey vendredi ba lundi incha allah. ñu leen di kontaane bu baax di leen wax ngeen wéy di ànd ñun ci suñu programme. Allô copine, comment tu vas? maa la raw maa ngi nii rek ça se passe bien. Salif moo ngi nii rek temps yi talul dara ak entraînement yu métti talul sax toppatoo xale yi talul dara. xam nga li ñuy waajal rek waaye ñaanal ma copine. Ça naka la yaa ngi ci jàmm j'espère que tu vas bien Mia mu ngi mel ni dafa mera et puis xanaa la bëgg ci indi xaalis laal ko tap seen. TapTap Send yow mi nekk ci diaspora bi mën nga yónnee xaalis Sénégal ci lu gaaw jaarale ko ci Wave Orange Money wala Wizall. nañ ñaan rek t'inquiète pas ah imagine loolu laa jot nii message Salif moo yónnee message TapTap Send laa jot léegi sama téléphone. waa nag Salif c'est le meilleur ndekete yow waa ma dus naa de jànka moo gàcce daf ma sentir TapTap Send tamit ah. TapTap Send yónnee lu bëri ci lu yomb.